وصليت في الثاني على خير خلقي محمد المبوش بالفتح والنصر لا إله إلا الله والحمد لله لا إله إلا الله جوجلن سيتي كريونين قريش نودي كريونين
Penda Mam Fatou Sankare Sëñ Abdoy Sabar Penda Mam Fatou Sankare Sëñ Abdoy Sabar yaayu Bas Kunta Kaba fi ma xam na ko kon Aji Mariama Fatou Boy awit Aji Mariama Fatou Boy awit Mam Mariama Fatou Boy awit toge wakam Sénégal xam na ko soxna la la faat faat ca kër yoro Sëñ Abdoy Sabay kër yoro Sadio Fall seede leen li ma wax wóor na ma soxna la la faat faat ca kër yoro Sëñ Abdoy Sabay kër yoro Sadio Fall seede leen li ma wax wóor na ma ndeysaan soxna Maymuna Njaay a jur amee xade ak maam daban na ma mu jaari mu jaari way ana soppe ko mam na wala mu neena
وصديقنا وشهداء وسالقين من درة بعجة أنوار ذات المصطفى بيت أنا كو في جنة صب سيدنا محمد يالا دما ساك لير يا مبا مساك رويا رويا بماسي بامو ديس رو سيدنا محمد mu ber ko mooy chef ci coobareem yeneen ruuya mu jóor leen ci benn place def ruu Seyduna Muhammad ci lu mel ni télévision wala écran géant yeneen ruuya di seetaan di xemmeem leer ga muñ ko muñ mënuñu koo muñ ba yàgg ñuy laaj yàlla naan ko rabbana man xasiyana nuuruhu gileeg leer gan leer la cheikh maa ngi lay ziar monsieur Mounirou Sy directeur BSDA kon ñun mooy suñu directeur ak mboole seen kilifa waxaaloo gaaya naan yàlla amana gëm nanu wa saddaxna te dëggal nanu bi risalatil xanafi ana soppi Seydina Muhammad Alassane Cissé macha allah bokk ci njiitu journaliste Afrique yëpp ndeysaan ña nga mujjee gisee ca Côte d'Ivoire maa ngi lay ziar di la ndokkeel ku ko bëgg dem àjjana ku ko yaakaar dem àjjana Seydina Muhammad ku ko roy dem àjjana suñu soppe boobee ku ko tuddee doom sa yàpp yaram aram na safara ay soppe yi xanaa xamu leen ni fu ñuy tuddee njol Makka ku jóg taxaw dem aljana ana soppe Seydina Muhammad saga baa nga Madina imaamul anbiyaay njiital gaa yi seen directeur yowmal xiyaamati moog yàlla di waxtaan man de sama feebar ci moom la jóge feebar bu metti dal na ma ana soppe te sama docteur ba koy wéral sori na ma lool waaye jéege ma ana mu ndax ma ngay ne est-ce que xam ngeen lu ma dal di dox di miir te daan woo sa xol bi fees dell ak mbëggeel ba sama bët yaa nga far lëndëm gisul lu dul kee fayaasriba majnuunu Layla ci bëgg Layla maa ko gën a foorle te wóolu naa mu lay dabaax ibnu Cheikh bu Mohamed mag ñëpp benn lañu ko koy caatu Cheikh bu Mohamed te mu lay dabaax la ko tuddee Alhaji Abbas Malick déglu leen bu baax man sama jëf yëpp bu ndajee yaakaaruma leen mu jàlle ma lu dul bëgg gi ma bëgg rasulullah man sama sopp xalbi wa ruuxi laxmi wa dammi ñëpp a ngi wax seen cofeel ci yow dénk ko làmmiñ mu génne ko nee sunu soppe ana soppe Seydina Muhammad te sama làmmiñ wi sax di wax yàlla na am sax ijaaba far ba lu ma wax loola daal di am sa barke yaatoo ana soppe yonent bi yaram wi it maa ngi lay ñaan na wér te fu ma dem rekk am fa ndam te yéene ndam képp kuy jullit ngir roy la yaatooge te sama baat bi na gën di neex ma gën di fent ay way ba ku ko dégg sa xol di neex sa barke yaa ndax ki tax ba foo dem ñu jox la cër ba ku la seen naan waajangane ba ku la seen naan waajangane yombal la xaalis yëre jigéen lii ki ko mën ma nga ca waaye am na charte
ku bëgg a mujjeeg teraanga ji maytul di mooy del sellal bu baax sa xol di muñ del bal bépp noon royal ma kee toog kuy tagg yonent bi waroo di mer waroo di rëy bul diis bul iñaan waroo di siis bul nay del joxe Cheikh al Beka bu desil abidi royal ma kee waa léegi yéen a may seeni ba yàlla dee wàcce métier Boubacar ñii di maçon ñii menuisier ñii mécanicien njaga ñi informaticien ñii politicien ñii ay musicien ñii ay comédien man def na ma may def na ma may tagg rasul def na ma may tagg rasul doy na ma ndam moom lay tiitaroo man sama soppe nga yaadri baa ana ku fi gën a bëgg rasulullah ana ku fi gën a bëgg rasulullah jóg leen taxaw màggal Mustafa jóg leen taxaw màggal Mustafa ak waaga Madina yaa ma tax a jooy borom yaadri baa ay wale man dama koy way bay tiitaru man dama koy way bay tiitaru tagg yonent jar naa tiitaru waaye fexeel rek ba bul ca bew royal ma kee toog fa yaadri baa yaayama ana soppe yonent man dama koy way bay tiitaru man dama koy way bay tiitaru tagg yonent jar naa tiitaru waaye fexeel rek ba bul ca bew royal ma kee toog fa yaadri baa ana soppe Muhammadu Rasulullah ku sopp yonent defal lii sa loxo may saxil axil kamil kal qafamin kamil amin ma il ilahuna zakin ku sopp Seyduna Muhammad defal lii sa loxo mbooloo mi ana soppe yonent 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 ku sopp Seyduna Muhammad defal lii sa loxo baayu faatu bintu yaa tax nu am yaa tax nu am yaa tax nu man ndeysaan muy nuyu soppe yëpp Adja Sufa waa kër soxna may mën a jaay ndeysaan la TFM Joséphine sama jigéen Boubacar Ndiaga macha allah ak borom télé bi Youssou suma xarit ak sama yaay Adja Ndey soxna Mbow yal na yàlla fay ñëpp sang bi maa ngi ziar di kontaan jërëjëf sa taxawaay yal na yàlla fay la ci barke yonent bi jërëjëf Cheikh bu wayan Cheikh bu wayan ana ku fi gën a bëgg rasulullah ana ku fi gën a bëgg rasulullah def leen ma ne màggal Mustafa ak baaga Madina yaa ma tax a jooy oo yaadri baa imaamul wara
سائلا على رقاب جميع الأولياء خدمي أغلي Sénégal ana soppe Cheikh Abdou Qadir Jeylaani uma xayri salma yaayam Moussa Diankhi dostalani wooye baayam في نصف شهر الصيام كان مولده وسام دون ارتياب النصف الثاني bu ngeen xamul kii may bëgg a wax di Fatma moom moo ni kay leen ñu booloo kay leen ñu bokk ndey ak baay nee na tariixa dafa mel ni misaal garabug mango su demee ba màgg ba meññi ba ñor su ma ci daggee doom lekk njaayeen ba dagg doom lekk ku ni sa moroom maa la dàqale danga saalit garab gi genn la fu tariixa jëm nee leen ma ci lislaam kon ndax jar na xuloo nee leen ma déedéet ndax jar na xiiroo ay waay yéen ñi teqale dimbali leen ñu mag ñi seen lépp benn la kenn ngi boy tudd turam danga koy waajal am na ñu koy wooye borom màggal ga am na ñu koy wooye rakki Maam Mor Jaara am na ñu koy wooye Serigne Thiam Birahim Ndamal Daar ñii naan ko Serigne Cheikh Samba Diarra Mbaye ñii naan ko Serigne Cheikh Issa Diène borom Diène ak Lagan ñii naan ko Serigne Cheikh Ibra Sarr borom Aynu Rahmati ñii naan ko Serigne Mame Cheikh Ibrahima Fall lamp baabi muridina maa dégg ma Fall Amar Fall Sayar Njaay dem ja benn ca Njaay ko du may wala faale raati ko jox ko say pexe ba mu ñëwee Mbàkke Bawal daf ni na waa kër gi Bawal may soq tey rooti di wal booleeg liggéey di ko joxe Cheikh Ibrahima Fall yendoo liggéey fanaane root gaaya yi nelaw ba naa xuree bari ginaar di kurukure moo ko xewal daawul doxi Sëriñ Bambay sëriñam moo taawloo Cheikh Modou Moustapha Mbàkke caatloo Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbàkke maami daan ak Cheikh Mbàkke bayu Serigne Bachiro ak Serigne Chouaïbo bayu Cheikh Abdoulaye Lahad borom Belel bayu Serigne Sali wooy bayu Sall Mbacké borom Gotom Mbour borom jàpp ndel ak Lagan borom xel kom njaaga Serigne Sali wooy borom njoor nga toroon xayga Bambay baayam Serigne Bamba nee na lam yab lam yabdu mislul Mustafa Muhammade ku sopp baayu Serigne Fallou Mbacké ne lii siran wa jaa loxo ca kaw ñu bëgg Serigne Bamba ay bara ya samade lam yabdu وبناسية لكل سماء يقود في ذاري والباطن من في البنبل آتا الله في كل زمان يقود بالثائر والباطن من باطن من أتى الله لله في كل ku fi gën a bëgg Serigne Touba fi tasul maa nga sorxol xidmatu anil uyubi izabad wal istiqamatan wa safar wa
libana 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 kawnul Mustafa raisa لكل من قد فضل لروزا لمن كون المصطفى قد فضل لروزا سيد الحاج مالك góor gi ci taar góor ga tawloo maam si Ahmad ma des ca Salonique baayu Serigne Babacar Si borom bone carré bi du ko wengal du ko jëngal du ko sengal baayu alhaaj Mouhamadou Mansour Cheikh al Xawmi baayu alhaaj Abdou Si Malik mu lay da baax bi nii jooy te noppeegunu baayu alhaaj Habib maami Serigne Moustapha Sy Jamil borom Fass ca Ndakaaru maami Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour borom daara yi ak daaru yi ak dara yi ak dërëm yi borom sañ-sañ beeg sañ-sañ bi borom sama gaay yi ma dikkam ma dem tey damay gàttal maami Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum Gaynde Khalifa kooko jur Serigne Moustapha responsable moral bu jamaatu Moustarchidine wal Moustarchida fan la fente woon loolu Tiwaawan koñ bu ñu naan njàndaxu damay way ba yàgg am ku taxaw sama kanam ni ma Cheikh bu Diop dégg naa la nga way ñëpp waaye dégg gu ma la nga way Serigne Cheikh borom jàllaabe bi ma taxaw xool ko xawma lu may wax ma tourné rek borom jàllaabe bi kii a doon na baayam Serigne Cheikh ku sa baat gën a jóg kaw yàlla na Serigne Babacar Sy dégg ci yow ana soppay Serigne Cheikh na ñëpp ak Serigne Cheikh ka doon nu Serigne Babacar mooy kan Serigne Cheikh ay waay ka doon nu sañ-sañ ba mooy kan mooy Serigne Cheikh ka ko doon nu ci tawriya mooy kan mooy Serigne Cheikh ka ko doon nu ci falsafa mooy kan mooy Serigne Cheikh ka doon nu jàllaabi ba mooy kan mooy Serigne Cheikh mu ni sugam mu Tiwaawan jootu da ngay seen ay mbooloo ñii di waaxu ñii di daw ña nga dëgg mal ca kursu ngir déglu Serigne Cheikh ngir déglu Serigne Cheikh bàyyi seen Mustafa Alaaji Maalik ay maamam waaye maam Maodo am na doom joo xam ni ñëpp ko bëgg xaadir yi bëgg nanu ko murid yi bëgg nañu ko tijaan yi bëgg nañu ko laayeen yi bëgg nañu ko ñaseen yi bëgg nañu ko catholique yi bëgg nañu ko dafa baax ban koy wooyee daa baax ana soppee mu lay da baax bu ñu nee weeru gàmmu feeñ na xam naa damay njëkkanteeg waxtu wi moo daan wax Sénégal dee leen saxoo mawlaaya salli wa sallim daiman abada ala habibika xayril xalqi kullihim buñ ne ko mu lay da baax yow ana nan ngay def xam naa sax man Cheikh bu Diop mënewuma ko nam ko mëne woon waaye place de l'Obélisque avenue Général de Gaulle dama bëgg ñu àndandoo way Seydina Muhammad na ko mu lay da baax daan waye buñ ne ko góor gi nooy def nga dégg mu naan amin tadakkurin jiranin bizi salami loxo ca kaw ñu màggal mu lay da baax min muxlatin bi dame na ko ñëpp wax على حبيبك خير الخلق كلهم وكلكم من رسول الله ملتخص حرفا من البقر أو رشفا من الضيم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم سرير كل مليك صار منتكسا سرير كل مليك صار منتكسا بلا خلاف وراء الكعبة خير إمام مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم فالقرب خير الناس ثم خيرهم قريشهم وهو فيهم خير خيرهم مولاي صل وسلم دائما ابدا وهو على حبيبك خير
sunu kër gaay yi Sénégal jàmm rek a fi am ñun jullit ci Sénégal ku nekk gëm nga sëb sëriñ waaye ñun ñëpp a bokk maase bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maami Cheikh Mouhamed sama turandoo waay waay maa ngi tolloon ci njiitu wali Cheikh Abdou Qadir Jeylaani Sëriñ Bamba mi ma tudd léegi def ni ya rabbana ilayka ashku haali ñu ni ko looy teg mu ni bil Mustafa wa xamsati rijali Sëriñ Bamba kan ngay njëkke mu ni aqud bu xawsu Qadirul Jeylaani ana soppe Cheikh Abdou Qadir Jeylaani bind na beneen téere mooy safinatul aman lil xaayifina lu jaja niiraani soo demee ca bopp téere ba Sëriñ Bamba nee na garaftuhu min faydi bahri jiili imamina la zala za tabjili kon ana soppe Cheikh Abdou Qadir Jeylaani kooku nag moo ni nee na fii ci àddina nee na bàkku fi teel na nee na balaa kenn xam ku mën nanu bàyyi ba jéggi siraat ba dugg aljanna xuloo bi matu ko nañu àndandoo bokk ndey ak baay mbaax xatul ku koy def mag ñi la njëkk a rëpp nañu ànd bokk ndey ak baay mag ñi dañoo ñàkk ba am li ñu am kon nag ñun nañu jéem a mel ni ñoom bu ñu ko mënta am ñu taasu ci seen barke dëgg la wala du dëgg nañ ci bàyyi xel Sëriñ Bay Jaxate nee na Sëriñ Bamba doxal tëwee nit balaa weesuy kemam xaw a dee xëy jiitu say kem te deewoo wett li jafe na tubaab wax na ko qui craint d'être aperçu n'emprunte jamais le chemin de la gloire bañul ku ko tooñ
يقول ما لا خائلا ألا يلقى بجميع الأولياء خدم أولي فتعتع له كل بشاق وبالغرب رقابا سوى فضل وأخذ بالأصل ملك له تصريف في الكون نافذ بشرق وغرب الأرض والوعد والثأر سراج الهدى شمس على فلك الهدى بجيلان مضى أبلاها بلا أمر يتم ظهر ذلك ولاية بغيج على جد الوجود والمجد ويحرص بشر هذا الجيلاني يقل في المعمل بولا فمجوغي أني نيتا كده ساكويا لبور بكوفان نيجوبا جبك جيكوات ومو من دمال تجوبل أدي جل ينك فوكوشي وجو وجويني دمال أنا لك ربي سبرون ودي فن تسور جبلل سبنا كنير سماياي أفري ملاهي منير سما دمي بنيو دنگا خام كوني ديكنا سنيقل مهون أيام دي كواخ ديكنا لا يالا دمال جيني داكو أنك لير كاي دوكي هم بغجل يوبلن بيالا ندير سبولاهي بنا فيقل كاي بوكو جوي سكوتو ولي دوكو سيني علال بوكو دونكو بس بوماتي لامولاني دي سوكو بيل ويانا سوكي شابو خادر جيلاني وخاد ليكو chers amis du groupe Futur Média, permettez-moi de m'exprimer dans la langue de Molière. Pour vous faire à peu près comprendre qui est Cheikh Abdou Khadir Jeylani. Il y a des hommes dans ce monde dont les œuvres ne seront jamais ensevelies. De cela, nous citons Cheikh Seydi Abdou Khadir Jeylani, puisque Moussa Diankir Dousta et de Fatima Bintou Abdoulaye Soumane, plus connu sous le nom de Oumoul Khayri. Né en 1077 de l'ère chrétienne, dans la nuit du 14 au 15 du mois de Ramadan, cette naissance est en soi comme miracle, une manifestation de la toute-puissance de Dieu et de sa volonté de faire de cet enfant un homme hors du commun. Mais où sont les amis de Cheikh Abdou Khadir Jeylani? Cet homme, il acquit les rudiments de l'arabe dans son village natal, Nice, au sud de la mer Caspienne. Cheikh Abdou Khadir Jeylani fait son frère. Dans sa tendre enfance, il apercevait des êtres surnaturels, aussi spirituels que son entourage ne voyait pas. À l'âge de 17 ans, alors qu'il se promenait dans une prairie, un peuple uni distinctement, Ya Sultan al-Awliya, le président des élus du prophète Mohammed, paix et salut sur lui. Ta mission n'est pas d'être laboureux, troublé par ce miracle. Il s'enfuit sur la terrasse de leur maison, d'où il aperçut non pas le décor familier de sa ville, mais le mont Arafat avec des milliers de pèlerins. Wagay Ndel Fall am na lu ngeen tàmmoon dama koy wax ñaari yoon mu am lu bees tàq lu ma leen jëlee Côte d'Ivoire ma wax ko ñaari yoon ñu bàyyi ñu continuer la ngeen tàmmoon mooy maa ngi ñaan sa barke yàlla way si ci réew mi léegi xam nga lu ma leen bëgg a tàmbal nga le ban côté ana so bay borom Ndiassane dama doon xalaat fu ma jaabale fu ma teew mu teew lu ma wax mu jël def ca xol ya teew
gàttal mbooloo mi maa ngi ñaan képp ku fi teew nag ma fonkal sa yaay ji la jur nag ma fonkal sa baay ndax nit day fonk waajuram boo ca jógee soo amee sëriñ bu mat sëriñ nang ko fonk ndax nit day am kilifa boo ca jógee dëkk ba nga juddoo fu mu mën a doon nang ko fonk ndaxte foofu mooy sa sax man de Njaasaan gi ma juddoo fudul Makka ak Madinatu Rasul Njaasaan est-ce que xam ngeen lu tax foofa laa juddoo Kuma dikel jërëjëf